njiit mooy képp koo xam ne mën naa jeexital ci nit ñi man leen a inspirer man leen a motiver man leen a changer saa mu indi mer wala mbañeel ñun ñëpp mën nañoo nekk njiit bu ñu xamee li war a nekk ci ñun pour ñu nekk njiit boo bëggee xam mbir yooyu nga soxla pour nekk njiit yaa ngi ci place bu baax bi. ñoo ngi ci quatrième partie livre bi ñuy wax comment se faire des amis et influencer les autres ki ko bind tudd Dale Carnegie ci partie bii da lay indil 9 stratégies yoo mën a jaar ba yilif nit ki te doo utiliser violence wala nga indi mbañeel bépp stratégie bu ñu la wax dinañ la indil misaal ci ay nit ñu ko defee gis ci changement bu rëy ci seen dund. bu ñu paree ci partie boobu dinañ dugg ci cinquième partie bi mu ciy wax ñeenti yoon yoo mën a jaar pour dund gu dal gu neex balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te nga aimé vidéo bi boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ. népp stratégie yoo mën a jaar ak nii ba yilif nit ki te doo indi mbañeel wala ngay utiliser violence. bi ci njëkk mooy commencer ci tagg nit ki te mu dëggu ci yow bu fekkee mënoo bañ a wan nit ki ni juum na jëlal yoon bii. dafa amoon benn producteur bu ñuy wax McKinley mu bokkoon ci ñi nekkoon candidat doon xëccoo Amérique en 1896 mu am benn jeune bu bokkoon ci parti bi bindal ko benn discours mais bu mu xoolee discours bi mu gis ni baaxul te faaw mu critiquer ko te bëggul a damm ay moralam wala muy wàññi engagement am ci parti bi mu ni ko discours bi nga bind neex na te am na solo amul kenn ku mën a bind discours bu mel nii te am na ay cérémonie yu bëri yu méngoog sa discours bii waaye est-ce que yaakaar nga ni méngoo na ak jamono bii ñu toll. respecté naa sa xalaat waaye damaa war a respecté itam gis-gisu parti bi léegi ni ñuy def mooy dama lay jox ay points clés boo demee nga basé wu ci bind discours bi yónnee ma ko. Dale Carnegie nee na discours boobu moo dàq ci discours yi ñu mus a def ci cérémonie kon boo bëggee yilif nit ñi wala nga jiite leen trop utiliser violence jëfeel première règle bi te mooy commencer ci tagg nit ki te mu dëggu ci yow. deuxième bi mooy nan ngay critiquer nit ki te du la bañ. Faru Saab dafa mus a jaar ci benn ci ay entreprise am heure pause mu gis employé yi ñu toog ci biir di dox ñiy tuxee benn tableau ñu leen tiim buñ bind dañuy tere ko fi tox est-ce que dafa ñëw di leen xool leen tableau bi xanaa mënu leen a lire déedéet Charles du koy def loolu li mu def mooy dafa ñëw ci ñoom jox leen kenn ku nekk benn secret ñu leen di ngeen def lu rafet bu ngeen tuxoon secret yi ci biti ñoom xam nañ ne jàdd nañ yoon waaye kontaan nañ ci moom parce que mënoon na leen a yuuxu waaye defu ko daf leen sax jox cadeau pour ñu yëg seen importance ndax yaakaar nga ni mën ngaa bañ a bëgg kuy jëflante ak yow noonu. John Wanamaker dafa mën a wéttiru di doxantu ci magasin benn bis mu gis client bu taxaw amul ku ko jaay booba employé yi ñoo ngi dajaloo di waxtaan ak reetaan Wanamaker waxu leen dara daf leen romb dugg ci biir jaay client bi mu woo kenn ci employé yi jox ko li waa ji jënd pour mu paqueteel ko daal di génn dem sans mu wax leen benn baat. boo bëggee changer nit te doo utiliser violence du fay deuxième règle bi te mooy bul wan nit ci njuumteem directement. troisième bi mooy commencer ci tudd say njuumte balaa ngay tudd njuumtey keneen. Dale Carnegie day wax ni du métti ci yow nga dégg sa njuumte bu kii wax ak yow nangoo ni moom it day juum. nee na dafa amoon sama benn doom baay boo xam ne 19 ans la am bi muy ñëw New York pour nekk sama secrétaire boobu amul woon benn expérience ci liggéey bi waaye tey bokk na ci secrétaire yi gën a mag. am na bis ma dem ba koy critiquer xalaataat wax sama bopp ni defal ndànk Dale kii say at mën naa doublé atam te yaa ko ëpp expérience fuuf ci liggéey bi kon nan nga mën a yaakaaree mu am même xam-xam ak même gis-gis biñ ci am yow defal ndànk nga xalaat nan nga meloon bi ngay am at yim am moom. ma xam ni moo ma tane woon fuuf bi may am 19 ans foofu laa jógee saa bu ma ko bëggee bàyyi loo xel ci njuumte bu mu def dama naan ko def nga erreur waaye yàlla seede na ni gënul garaaw yi ma doon def may toll ni yow ba léegi damay am njàqare ci tooxi doone yi ma def looloo tax amatuma envie critiquer la wala may critiquer keneen comme mën a doon waaye est-ce que gisoo ne doon na gën a baax boo defoon nangam ak nangam boo bëggee changer nit ñi te doo utiliser violence jëfeel troisième règle bi te mooy commencer ci tudd say njuumte balaa ngay tudd njuumte keneen. quatrième bi mooy defal proposition waaye bul joxe ndigal amul kenn ci ñun ku bëgg ñu lay digal li ngay def. Dale nee na dafa doon waxtaan ak benn jigéen bi muy bind téere bi mu ni ko moom bi muy bind ci ONU dafa waxtaan ak benn waajoo xam ne def naa ak moom 3 ans mu ni ko 3 ans yooyu mu def ak moom yëpp musul dégg mu jox kenn ndigal chaque instant daf daan joxe ay proposition musul wax kenn ni defal nangam fi muy wax nii rek mooy ONU entrepreneur la woon diplomate Amérique la woon nekkoon na itam ci comité international ak loolu lépp nee na musul wax nit defal nangam wala bul def nangam li mu daan wax mooy baat yu mel ni bàyyil xel nangam ak ndax yaakaar nga ne nangam dina baax wala du baax bu daan dicté kenn pour mu bindal ko lettre bu paree da ko daan laaj lan moo ci sa gis-gis bu musaan di lire discours ñenn ci ñi ko daan jàppale daf daan wax peut-être bu ñu ko defee woon ci façon bii mooy gën daf daan jox nit ki toujours opportunité wu mu defal boppam gis-gisam bàyyi leen ñuy jàng ci seen i njuumte saa mu dugg ci directement méthode bu mel noonu day yombalal nit ki mu corriger boppam da koy sàmmal digganteem day tax mu yëg importance am day tax nit ki du égoïste ci xalaatam wala muy dëgërante bopp
boo bëggee changer nit ki te doo utiliser violence defeel quatrième règle bi te mooy joxeel ay proposition te bul digle. cinquième bi mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem. en 1922 la Turquie réussiroon dàq japonais yi ñu génn seen dëkk ba faaw. bi ñu leen gañee ba seen ñaari général yi jëm ci dëkk bi Mustafa Atatürk nekkoon pour jébbalu ji. population turque bi dañoo génn di leen rëbb ak a móolu. waaye Atatürk moom deful loolu. li mu def mooy da leen a nuyu dalal leen. ni leen toog leen xam naa ne sonn ngeen. mu jéem leen a wàññil mettitu ngañaay gi. ni leen guerre ab jeu buy màmp. amaana kiñ ci gañe sax tane ci gañe. même ci victoire Atatürk fàttewul règle bi. te mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem. ñun nag dañuy faral di soxor ak sentiment ñeneen ñi. dañuy gëstu seen njuumte dañuy menacer dañuy critiquer xale yi wala sax employé yi. ci kanamu ñeneen ñi saa ñu bàyyi xel sax ci guum bi muy bàyyi ci ñoom. te moo ne boo xalaatoon tuuti wala nga déglu ko di nga comprendre gis-gisam. bàyyil xel loolu boo bëggatee jubbanti koy jëflanteel. boo fekkee te histoire nga bëgg a jubbale ñi ko séq. xoolal mbiriñ dëppoo nga encouragé ko. ak lu mu mën a demee bul ni kenn yaa nekkul ci dëgg. boo bëggee changer nit ñi te doo utiliser violence defeel cinquième loi bi. te mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem. sixième bi mooy nan ngay motiver nit ki ci liggéey. Dale Carnegie day wax ni buy xoolaat dundam day gis ni ay tagg yu ndaw bokk na ci li changer dundam. yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun am na lu tagg changer ci sa dund. histoire dafa fees dell ak ay misaal yu wane ne tagg day indi jeexital yoo xam ne kéemtaan lay doon. benn xale ngi nii boo xam ne 10 ans la amoon. réebam moo doonoon mu doon waykat waaye proviseur bi ko doon jàngal musique te koo découragé loo woon. ni ko mënoo nekk waykat amoo benn talent sa baat neexul. waaye terewul yaayam di nga xam ne baykat la woon bu ñàkk moo ko defal encouragé ko. gëmloo ko ni mën na koo def daj doone fayal ko pour mu continuer ay cours yi musique am. tagg googu ko mère bi tagg ak encouragement boobu moo changer dundam ba faaw. xale boobu tey am nañu jàpp ni mooy meilleur chanteur de tous les temps. ñu koy wax Enrico Caruso. beneen xale gi nii boo xam ni moom it affaire yi dafa dëgëroon ci moom. mu doon liggéey boo xam ni bëgg ko woon. benn bis mu bind lettre directeur bi ko doon jàngal. di ko jàmbat ay mbiram àgg ci ba ne ko day xaru noppalu. directeur boobu gëmloo ko ni ku muus la te mbiram dina musa neex. mu proposé ko jël ko comme jàngalekat ci école bi mu d'accord. tagg googu ko directeur bi tagg moo changé àddunaam ba faaw. xale boobu bind na 77 livres gagné $1 million ci ay livres am. kooku mooy ki ñuy wax George Wells. mën nañoo changer nit ñi bu ñu yëngalee ci ñoom sentiment nit yi. loolu day tax ñu mën a génne liy nëbb ci ñoom. nit ku nekk am na ay compétences yu jéggi dayoo yu nekk ci moom. waaye en général dañuy échec ci utiliser ko. boo bëggee changer nit ki te doo utiliser violence defeel sixième règle bi. te mooy taggal nit ki ci avancement bu ndaw bu mu def te mu doon dëgg ci yow. septième bi mooy joxal nit ki place bu kawe ndax mu réagir comme noonu. benn boroom xam-xam day wax ni mën ngaa fexe ba nit ki topp la ci lu yomb boo respecté ay capacité am. boo bëggee nit ki yëkkatiku ci benn secteur. waxtaanal ak moom comme si jikko bi ñu soxla ci secteur boobu bokk na ci ay jikkoom yi gën a fës. boo bëggee def ci nit ki benn jikko wan ko ni jikko boobu mu ngi ci moom. teg ko place bu kawe bu boobaa dina def kéem kàttanam ba du tas sa yaakaar. Dale day nettali benn histoire ci téere bi mu ne dafa amoon benn xale bu jigéen bu daloon ci benn hôtel. mu fekk fa benn jigéen bu fay liggéeyee waaye mu xawoon a bàyyi boppam. ndax critique bi ko nit ñi daal critiquer ba mu découragé wu ci boppam. nee na benn bis mu may indil lekk ma ne ko Marie xamoo sax trésor bi yàlla def ci yow. mu taxaw lu yàgg xool ma ba yàgg mu ni ma musuma gëm loolu. ci bis boobu nag la commencé di bàyyi xel boppam. yàggul dara changement bu doy waar feeñ ci Marie. mu commencé di defar kanamam ak di toppatoo boppam. nee na 2 mois après bi mu waree dem la Marie ñëw ci moom ni ko dañ koy takk. mu ñëwoon pour sant ko ci lim ko defal. xale bu jigéen bi dafa teg Marie place bu kawe moom it mu jëfee comme noonu du dem changé ba faaw. benn waay bu doon jiite benn prison day wax ni. boo waree jëflanteeku workat lenn rek nga mën a def pour am li gën ci moom. mooy ni jëflanteel ak moom comme si sang bu tedd la nga gëmloo ko ne niveau boobu la nekk. bu boobaa day def kéem kartanam pour nekk ci place boobu nga ko teg. day bëgg a wane ni am na ko am ci moom confiance. moo tax boo bëggee changer nit ki te doo indi violence utiliser septième règle bi. te mooy joxal keneen ki place bu kawe ndax mu réagir comme noonu. huitième bi mooy fexeel ba erreur bi nga bëgg a réparer nuru lu yomb a réparer. waxal xale wala sa soxna wala sax sa employé. ni ko def nga wala amoo xel mbaa amoo talent wala sax lépp loo def du baax. boo defee loolu màbbu nga ci moom bépp motivation bu amoon pour avancer. defal contraire bi encouragé ko wan ko ni erreur yi muy def lu yomb a réparer la. te am na ay capacités yu jéggi dayoo. te bu gënee jàng dina gën a am talent ci li mu nekk. Dale nee na benn xaritam dafa bëggoon a jouer doom moom benn jeu. Dale nee na ma gàntu ni ko jeu boobu mënuma ko te lu impossible la ma man ko. mu ni ma lu yomb la te sax jeu bi dafa méngoog say capacité ak say man-man. nee na ma commencé jouer ak moom gis ni lu yomb la ci man. te dara waralul loolu lu dul lim ma gëmloo ni dafa méngoog samay capacité.
kon boo bëggee changer nit ki te doo indi violence defeel 8e règle bi te mooy defal erreur bi nga bëgg a réparer mu nuru lu yomba réparer te liggéey bi nga bëgg a def lu yomba def la. 9e bi mooy fexeel ba nit ki bëgg li nga koy defloo. Colonel House dafa amoon benn règle bu mu doon topp ci jëflanteem ak nit ñi te mooy bëgg loolu nit ñi say proposition. Dale Carnegie nee na xam na benn waay boo xam ne daawul nangu invitation yi ko xaritam yi daan invité waaye nee na da ko daan def ci façon boo xam ne dina convaincre ki muy waxal nekkul ni danaan wax ni damaa jàpp wala du ma mën a ñëw kese. ginnaaw bu mu rafetloo invitation bi joxe ngantam ci yar dala daan defal ay proposition maanaam du la bàyyi ngay stressé ci ngant li waaye day fexe ba nga xalaat keneen kooku mën a remplacer. misaal danaa la wool sama xarit bi Modou chef d'entreprise la di nga jëriñu bu baax ci waxtaanam wool Moussa dafa tukki woon dina la yokk bu baax expérience ci bitim réew. boo bëggee changer nit ki da doo utiliser violence wala ngay indi mbañeel jëfeel 9e règle bi te mooy fexeel ba nit ki bëgg li nga koy defloo. 4e partie bi mooy ñeenti yoon a ngi nii yoo mën a jaar pour nga heure am dund gu neex. bi ci njëkk mooy xamal sa bopp nga nekk sa bopp. Dale Carnegie nee na benn jigéen daf ko nettali bi mu doonee xale dafa bëri woon kersa bu mu ëpp daawul génn parce que nee na dafa amoon yaram loolu tax mu yëg ni bokkul ak ñeneen ñi loolu tax daawul def fenn daawul participer ci activités yi ay moroomam daan def moo xam activité sociale la wala sportive. noonu la continuer ba màgg am jëkkër nee na sama famille jëkkër bokk na ci li ñu leen daan ràññee social ak gëm seen bopp def nañ lépp luñ man pour génne ma ci kersa bu ëpp googu dugal ma ci nit ñi waaye loolu lépp terewul ma gën a téye sama bopp. benn bés laa dégg wax joo xam ne moo changé sama àdduna nee na sama goro laa dégg muy wax ci ni mu yaree ay doomam mu ni dama daan insisté ci xale yi ñu nekk ci seen caractère nekk ci seen nature ba leen nuru ak kenn mu ni wax jooju moo defar sama àdduna mu ni xam naa ni damaa traumatisé wu woon parce que damaa tegoon sama bopp place bu dul sama bés. après laa commencé nangu ki ma doon xam samay point faible ak samay point fort ma commencé di sol li ma neex commencé di am ay xarit di bokk ci ay groupe yuy yëngu ci wàllu social tey maa ngi yëg mbégte moo xam ne musuma ko woon a mën a imaginer moo tax ba léegi damay digal samay doom ni leen nekk leen seen bopp ak lu mën a xew. Dale nee na dafa amoon benn xale bu jigéen mu bëggoon a nekk waykat waaye ni mu doon gisee boppam moo tax mënul woon réaliser loolu gémmiñ gi dafa rëyoon ba ñuy génn biñ ko njëkkee jox micro pour mu way en public dafa doon jéem a matt ay tuñam pour nëbbu bañ yi bi mu defee loolu public bi yëpp di ko reetaan kon tuuti mu échec bu dul woon benn producteur bu nekkoon ci salle bi kooku moo seetlu ni ndaw si am na talent mu ñëw ci moom ni ko xam naa li nekk ci yow da ngaa bëgg a nëbbu sa bëñ yi bul jéem a nëbbu sa bëñ yi est-ce que crime la ci yow nga am bëñ yu génn ku biir sa gémmiñ nga wax normal public bi dinañ kontaan ci yow te sa bëñ yi bis dina ñëw mooy nekk sabab bi lay siiwal mu jëfe conseil bi ko waa ji jox commencé di ubbi gémmiñ gi di way normal kooku dem na ba bokk ci ñi gën a siiw ci waykat yi ba ñu bëri ñu ñëw ginnaawam daan ko jéem a toppandoo ku nekk ci ñun kenn nga ci àdduna bi yàlla bindul kenn ku mel ni yow te dootul bind kenn ku mel ni yow ku bees nga ci àdduna bi bëggal ci loolu te nga fexe yokk say talent ak jikko yu baax yi nekk ci yow. Emerson day wax ni bis dina ñëw ku nekk xam ni soxor ak réer la nuru lu ñeneen ñi xaru la ku nekk da ngaa war a fexe nekk sa bopp nangu li la yàlla séddee boo bëggee am dund gu neex jëfeel première règle bi te mooy xamal sa bopp nga nekk sa bopp te bul jéem a nuru kenn. deuxième bi mooy wàññil xéewal yi la yàlla defal au lieu ngay wàññi say mettit ak say coono. Dale nee na dafa mos a laaj benn xaritam nan lay dindee stress mu ni ko benn bis damaa fekke benn scène boo xam ne moo dindi sama stress yëpp nee na scène bi yëpp passé wul 10 secondes waaye jàng naa ci àdduna lu ëpp li ma jàng ci 10 ans. dama amoon problème perte sama place tëj ay bor yu bëri topp ma perte lépp lu ma amoon ba amu woon sax passe pour dem wuti beneen liggéey maa ngi doon dox ci mbedd yi waaye amatuma woon benn yaakaar wóolootuma woon sama bopp ci noonu ma gis benn waaye mi ngi toog ci chaise roulante ñu dagg ñaari tànk yëpp mu bëggoon a jéggi tali bi dajeeg man suñuy bët tase mu muuñ ni ma suba ak jàmm sang bi tey bis bu neex la nee na fi ma taxaw di ko xool ci laa xam ni ku bëri xéewal laa am naa ñaari tànk man cee dox am naa gàcce lool ma wax sama bopp ni bu fekkee waa ji laay xool di gis mbégteem ak ku gëm boppam donte amul ay tànk nee na li ma war mooy ma mel ni moom man am naa ñaari tànk nee na foofu laa jëlee ak njàmbaar dem wuti liggéey ba léegi saa bu ma stressé ci loolu la sama xel di dem loolu mooy liñ la waxoon ni da ngay jooy ngir amoo dàll yoo sol waaye am na koo xam ne amul tànk yu mu sori dàll benn magazine bu ñuy wax Time dafa mës a publier benn article ci benn soldat boo xam ne dafa gaañu woon ci put gi ci benn guerre bi ñu ko yóbboo hôpital di ko faj mu laaj docteur bi ndax dinaa dund docteur bi ni ko waaw mu laajaat ko ndax dinaa mën a tee wax mu ni ko waaw mu ni ko maa ko dëgg kon lan moo tax ma war a stressé lu tax doo taxaw laaj sa bopp lan moo tax ngay stressé amaana nga gis ni li lay stressé moo gën a ñàkk fayda foofu li dal soldat bi 90% ci suñu dund day dox normalement 10% rek moo normalul boo bëggee nekk ci bànneex concentré wul ci 90 yi te nga bañ a faale 10% yi bu fekkee da ngaa bëgg a def sa dund sawara nag yomb na lool lépp li ngay def mooy concentré wul ci 10% yi benn baata ngi nii bu ñuy bind ci place yu bëri te nga war koo bind ci sa xol mooy xalaatal nga sant yàlla
xalaatal ci li la yàlla jox nga sant ko ci ay mayam ak xéewalam. bu ñu concentré woo suñuy xéewal dañuy gis ni lu ñu am moo ëpp sax trésor Alibaba. xoolal nag pare nga pour jaay say bët ngir ay milliards de dollars wala say tànk say loxo say doom wala sa famille pour loolu. xalaatal li nga am benn boo paree di nga xam ne li nga am kenn mënu koo méngaleeg alal. waaye est-ce que ñun ñoo ngi bàyyi xel loolu? déedéet. rarement la ñuy xalaat ci li ñu am fu ñu toll ñoo ngi xalaat ci li ñu amul. loolu nag moo andi problème yi ci àdduna bi yëpp tey. ñun ñëpp a war a am gàcce tey. ay ati at ñoo ngi dund ci bànneex waaye gisuñu ko, considéré wuñ ko, sant ñu ci yàlla. boo bëggee dàq stress commencé waat dund bu bees defal deuxième règle bi. te mooy wàññil xéewal yi la yàlla defal au lieu ngay wàññi say métti ak say coono. troisième bi mooy ni sa importance toll la say critique di toll. xamal ni saabu la nit di critiquer wala mu lay attaquer day wane ni nangu na sa importance. avoué leen def nga dara lu attirer attention. ñu bëri ci nit ñi dañuy yëg bànneex ci di blâmer nit ku leen gën. Dale nee na dafa mos di waxtaan ci benn rajo di tagg benn général. bi mu paree mu jot benn lettre bu jóge ci benn femme. mu ciy xas général boobu di wax ni sàcc na $8 millions ci alal ju mu doon dajale pour dimbali ci néew bi doole yi. Dale nee na en réalité xamoon naa ne tuuma yooyu du dëgg. waaye dam bi li mu bëggoon mooy faj mer ci koo xam ni moo ko gën fuuf. nee na bi ma liiree lettre bi dama koo sànni ca poubelle ba. sant yàlla bu baax nag ba doonuma jëkkëri ndaw si. lettre boobu taxul ma gën a xam général bi waaye daa gën a tax ma xam ki ko bind. benn boroom xam-xam day wax ni nit ñu suufee ñi foo leen fekk dañuy bànneexu ci di wër njuum tey nit ñu màgg ñi. mooy li olof di wax ni sa ginnaaw gu rëy ku la féete ginnaaw rek moo la koy wax. boo naratee stressé ci tuuma bu ñu la teg jëlal troisième règle bi. te mooy fàttalikul ni critique bu la nit ki critiqué day wane ak nangoom sa importance. te ni sa importance toll la say critique di toll. quatrième bi mooy fexeel ba gën a fort critique yi ñu lay critiqué. Dale nee na benn bis dafa am benn journal bu mos a bind ci moom di critiquer ni muy jàngalee. nee na ma mer ci loolu jàpp ni humilier ci sama personne. nee na ma jokkoo ak directeur journal boobu demandé ko mu bind benn article buy weddi li ñu waxoon. nee na ginnaaw loolu ma am gàcce loolu ci li ma def. ndax xam naa ne xaajub ñi jënd journal bi gisuñu article bi. te xaajub ñi lire journal bi ay fo lañ ko jàppe woon. te ñëpp ñu ci concentré woon fàtte nañ lépp ci ay semaines yu néew. léegi xam naa ne nit ñi xalaatuñ ci yow ak ci man ak lu ñuy wax ci ñun. lépp lu leen yitteel mooy seen bopp. bu ñu xëyee suba ba ñuy tëdd guddi ci seen bopp la ñuy xalaat. sot mu ndaw mu leen dal rek doy na ngir ñu fàtte information sak faatu wala samak faatu. même bu ñu la fenalee wala ñu sosoon la mbaa ñu jëm la ci ginnaaw warul tax nga jaaxle. Dale nee na xam naa ni mënumaa noppiloo nit ñi ci ñu may critiquer teg ko ci ak tooñ ak mu bañeel. waaye mën na maa def lu gën loolu te mooy ma jéllale seeni critique. mu ni nag waxuma la nga jéllale critique yëpp. li ma la wax mooy nga jéllale critique gu tooñkat yi. saa bu la tooñkat di critiquer fàttalikul règle bii. te mooy fexeel ba sa conscience tranquille ci li ngay def. nga fatt say nopp ci ñi lay critiquer. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci beneen vidéo ak beneen livre incha allah. ñu leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko képp ku ngeen yaakaar ni mën na koo jariñ.